asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames fukki fan ak ñett ci rabiu saani muy weeru rakki gàmm di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ñaar ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent fukki fan ak ñett dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul. alxames ju nekk sunna la ci ko man mu woor ko. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ragal leen ñaanu ku ñu tooñ ndax amul genn kiiraay guy dox digganteem ak sunu boroom. xadiis bi buxaari ak muslim nettal nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ittaqi daawata almazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna allahi xijaab rawahu albuxaari wa muslim. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h44 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñeent tisbaar 13h19 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent takkusaan 16h19 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñeent timis 18h47 juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar gee 19h58 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett diisoo 18h47 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin